Adila moo leen may bii. bi nag suñu sàcc bi la woon mooy suñu sàcc bi gëm yàlla bi. waaye yow ko encastré si lii mënul dañ frigo bi yaa rien te dafa diis. bon xamoon nañu def xaaral ma ubbi fenêtre yëpp bii taal lii taalaat lii taal lii ubbi fii ubbi fii. ñaw di nga fay facture ba dee kon. da nga bëgg ree ba tas fekk si ma Instagram su boobaa di nga tas ba ree.